de patrimoine bama ko xolé dafa am déficitu 48 millions manam yorel na banque bi ci biñuy xayma lepp 48 millions yo xamné bor la ku mënul régler sa bop sa problème 48 millions ndax mën nga régler sénégalais bu nek problème amulo xam xam bi amulo jaar jaar bi amulo yéene bi parce que président de la république il faut mu nek ambition il faut mu nek lo xamné da ngay yew di ko gënt di nelaw di ko xalat di xol nan borom jakarta bi numa koy changer les dundam eule barki khadimul musaba buma duggé ci all bi buma gisé ni bu ñax suma xol day metti sama xol yépp ak sama xalat moy numay def ba ni bu ñax yi nekk ci village yi ci all bi ñu soparñi ko ñu am dëkk yo xamné en dur le parce que nak aduna wessuna fof fepp fo xam fo yaakaar ci Sénégal teg naa fa suma tànk gone yi dañoo jaaxle jeune yi dem ci mbëkk bi dañu sonn jeune yi dem ci mbëkk bi dañu amoon yaakaar ci ñi fi nekk jeune yi dem ci mbëkk mi tekkiwul ne ay alafunti rek lañu déedéet daf ci am ñoo xam ne dañu am seen liggéey fii ci Sénégal am ñoo xam ne liguey faj bu mu gàcce fii ci Sénégal mais dem nañu boobu li mu leen digoon waxoon leen ko ci réew mi gisuñu ko mu jigi dafa mel ni dafa am beneen slogan ku lab sa yaay jura gis nga ko fu mbënd mi amaan fu mbëkk mi amaan am ñu dee mu génn def live nguur ñaar fukki nit ñoo fa génn àdduna ñaari téeméeri nit ñoo fa génn àdduna am na am na benn militant wu gëm sa bopp bu ca bokkoon mooy ki ñu ki ñu doon dawala moom li ko muccal ndeysaan nee na dañoo jël gaalu looco bi mooy gaal gu ndaw dem ba ca gaal gu magga bañ demee ci gaal gu magga ñu fay jàppante am ay xeex am ñoo xam ne fayu ñu ne dañoo bëgg yëg moom comme chauffeur la tàng xol la mu daal di wàññeekuwaat ne day ñibbi lii moo tax bokkul ca ñooña fa des bi ñu demee nguur moo ñu dawalal c' est juste pour vous dire am na ñoo doon wax ne gëmuñu la réalité du pouvoir am na ñu doon wax ne gëmuñu ne dafa am ñu ñu yore nguur bu problème amee ñu jël seen ay journalistes jël seen ay chroniqueurs jël seen ay tiktokeurs yenn saa yi sax nga gis léegi caméraman yi sax léegi dañu sot nee na ñooy yaay dañ leen di tontul ñoom pourquoi parce que tout simplement ñoom ñoo nekk ci nguur gi am seeni journaliste fenkat am seeni tiktokeur fenkat am seeni garabu garabu fenkat am seeni li ñuy wax influenceur fenkat bu bugaan waxee comme waa ji dafa tële moom du tontu de da ngay gis gars yoo xam ne ñoom ñooy taxaw naan non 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 ñun mën nañoo fen fen bi bàyyi leen ñu fen fen bi nee na ñu ñooñu ñooy tontu bugaan man bugaan géy lépp lu ma wax jëm ci ñoom kenn du ko tekki gis naa léegi gis naa léegi sax waa FMI nee nañu réew mi metti na réew mu metti FMI moo leen koy wax c'est que ñun dañ nekk ci réew